bismillah ñu door di way maam Cheikh Bou Kounta naar ba sa Njaasaan Papa Njaay ak papa sa ndongo yaa ngi tàmbale di la way na siiw borom Njaasaan way wi ñu lay way na siiw ci sunum réew jàll ba bitim réew Cheikh Bou borom Njaasaan doy nga nu maam booy doy loo nañu la sa barke yaatu na ëskey borom Njaasaan jóge ba ndànk naare jàlla ba Njaasaan lépp di kéemaan ëskey borom Njaasaan ana taalibe yi ndeysaan maam Cheikh boo ñu doy moom la ñu doy loo borom raw du bee Cheikh boo ñu doy moom la ñu doy loo maam Cheikh boo ñu doy moom la ñu doy loo borom raw du bee maam Cheikh boo ñu doy moom la ñu doy loo borom raw du bee xamal nga nu yàlla ni dee su ko bokkaale borom raw du bee xamal nga ñu yooneen ne mooy royukaay bee borom réew du bee li fi indi waa penku xam ngeen du jaaxaan borom raw du bee kurusam la yor dori beer di leen waa borom réew du bee gaaña doxe Mali ñëw ba ak si Njaasaan ci borom raw du bee mu génn nu yox ñoom ñu naan ko woo nga ñu ak si nañ borom réew du bee ku bëgg bëgg nan ku bañ nañu jox maam Cheikh bu caatu bu naa ma lay waxal oh borom réew du bee ku bëgg bëgg nan ku bañ nañu jox maam Cheikh bu caatu bu naa ma lay waxal borom